lumay daam lo ci la lumay dafa am lutax nga def ko lo ci la dang koy xam ba nopi
ku woolu rawatina kuy woolu
kulte dañ ci biir Serigne Touba kulte yo xam ci biir ke Serigne Touba la nek kon ñepp ci wara jam kon ñepp ci wara jam ndax ku mënta and ci liggéey bi né ku mënta and ci liggéey bi mëno wax té mëno wax mëno dem mëno dem war nga mëna ñaan war nga mëna ñaan kon ñepp dañ lay ñaan kon ñepp dañ lay ñaanal tout Serigne Touba ci tout Serigne Moustapha isa magdi nga defal ko traanu nga defal ko traanu joy di ñepp na am né na ñom ñepp ñu am muy sun kilifa muy sun kilifa tan nang ko yedna tan nang ko yedna te nangu wun ko ci ñak pere yedna la ngun ko ci ñak pere ci koom lan ko nan ci koom lan ko no kon ñepp nga andando di la ñaan rawatina suñu mbokk yu jigi rawatina suñu mbokk yu jigi war na ne li ñuy def ni war na leen li ñuy def ñoo ñu ci gëna sawar sax ñoo ñu ci gëna sawar ñoo ñu ko gëna bëgg itam ñoo ñu ko gëna bëgg itam ndax seeni jikko dem na ndax seeni jikko dem na ndax ñoom ndax ñoom ay rak la ñu ay rak la ñi ay mag lañu ñi ay mag lañu waye nak ñoom ñepp yaay lay waye ñoom ñepp yaay lañ sa soxor si nga nekkal do li sa nak soxor fat sa soxor su baax si nga nekkal ñi sédé man bi xawmu ko néna mom nga xamu ko waye ñi ko xam waye nga xam ko bi mu taw ci jotaay bi lopp ñaari nit sédé nañ ak mbax sédé nañ mbax solo sédé nañ ak yaato sédé nañ ak yaato sédé nañ ak bëggum sédé nañ ak bëggum sédé nañ ak bëggum kër sédé nañ ak bëggum kër sédé nañ ak bëggum jabar sédé nañ ak bëggum jabar sédé nañ ak nangom la nangugum la nangul sédé nañ nango am solo fa sa nangum nak lool nak doyna sekk né lool doyna sekk kon ñoy gërëm ñepp né nañ gërëm ñepp di sant ñepp commandant bo len démé mais bu ngeen demee ngeen nuyu ñu premier ministre ngeen nuyu leen premier ministre pour Serigne Moustapha ci tout Serigne Moustapha la dar khadim mi mom khadim je mi mom du wax dara ci mom mais duñ wax dara ci mom ndax leppam fi neena khadim je leppam fi kon ngeen ni kon ñoo Serigne ba ngi koy ñaanal neena kon ngeen premier ministre Serigne ba ngi koy ñaanal diko sant diko sant ci li mu leen defal yeen ci li mu leen defal yeen lolu mel na ne mom la ko lolu mel na ne Serigne Moustapha la ko tax lu yag yag bu ngeen genn dem ndax lu yag yag du ngeen genn dem xadim mi ngeen andal kep xadim dem mom mbay dem mi ngeen andal kep jaral nako lepp jaral nako lepp kon bu ngeen andé mom kon bu ngeen andé mom lu leen nit defal lu leen nit defal japp na ne mom ngeen ko japp na ne mom ngeen ko defal kon ngeen jot na ko ci kon ngeen jot na ko ci bu baax ak ñaanam bu baax manan na ñoo jog jëm ci fi neena manan na ñoo jog jëm ci fi ngeen dañuy wax lanen ngeen dañuy wax lanen waye defulen ko da non jog jëm ci fi da non jog ñom jëm señ bi woon señ bi woolen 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 ñom ñepp bokk ñu andalo yeen ñom ñepp ñew bokk yar ci yar ci teggin ci teggin ci lepp ci lepp ndax yeen ñepp yi am na yeen ñepp ci soof ngeen waccal to neena yeen ñepp ci soof ngeen togol ta ko ci ne ta ko ci ne nga commander ay nit da nga commander ay nit yo xamne buñ la buñ la seené yëkëti seen yo xamne buñ la seené yëkëti seen loxo kon Serigne Touba lu tax ngeen def kon Serigne Touba lu tax ngeen def ko yaron tibbi sallallahu alayhi wasallam ni ngeen ñew yaron tibbi sallallahu alayhi wasallam bi ngeen ñew tax ngeen def lool tax ngeen def lool no mi ñaan no mi ñaan mu fayé leen ko garab ko mu fayé leen ay garab ko fayé leen ko leen ko mat sekk fayé leen ko leen ko mat sekk fayé leen ko martaba bu mat sekk fayé leen ko martaba bu mat sekk daanaka fu ci dem daanaka fu ci dem li ci ëpp no aan li ci ëpp yo ngi naan ta fu naan fu ne ta fu ngeen naan fu ne lu war ci ñu lu war ci ñu dañu tok sax ngeen naan lu ngeen bëgg ñeen ñoom dañu tok sax ngeen naan yaar lu ngeen bëgg ngeen doon ay officiel da ngeen doon ay officiel da xam ko na da xam ko ñu mën japp ne loolu ngeen doon mën japp loolu ngeen doon xamuñu ko xamuñu ko way wala japp ñu wala japp ñu dede xam nañ ko xam nañ ko japp nañ ko japp nañ ko ay ñaan lañu ko sopp ay ñaan lañu ko sopp ngir ngeen dara ko yaa ngir ngeen dara ko yaa jam dam jam seen tijeñ seen kilifa ñeen defal traal bi ñeen defal traal bi am ndap lu ko wé am ndap lu ko wé ñottal ci li ko leen ñottal ci li ko leen dëgg dëgg tuar ko ba ci fatte deux ans ba ko la ba ci fatte da ba ci fatte né lu ci fatte sama xal bu gatt la né am xal bu ko fa ci mustafa lu mu waxon na ko lim waxon na ko ne ni seigne moustapha waxon nako ëpp na li ëpp na li xana di ñaanal seigne moustapha xana di ñaan gëna ñaanal cheikh mahamoudou moustapha yalla dëng ko fe yaa amin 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 ya rab amin ya rab ba ay ndamam gëna yo amin amin ndax liggéey bu reuy bi mu liggéey ndax liggéey bu reuy bi mu liggéey ci diir bi mu fi tok ci diir bi mu fi tok ndam na am na ndam ba nopi am na ndam ba nopi xana ndam li gëna yok xana ndam li gëna yok kay lañ wax lañ wax kay wante nak wante day lo leble lol leble lol lañ lay fay lol lañ lay fay Serigne Moustapha de Cheikh Modou Moustapha de dugg ci genn keur Serigne Touba dugg ci genn keur Serigne Touba di laacc naan ko fi def bâtiment bi di laacc naan ko fi def bâtiment ba ko fi def lan ba ko fi def keur bu mu dugg neena Serigne Moustapha keur bu mu dugg la fa ne la fa ne ka ko fa def la ko fa def ka ko fa def ka ko fa def bam ko fay def bam ko fay def mom mom and mom mom and laacc bu fa laacc naan neena Serigne Moustapha de keur Serigne Touba fu doon fa laacc bu doon permis bu mu yor bu doon bu fekkon ni permis bu mu yor bu fekkon permis bu mu yor la lijeentiwuko lijeentiwuko dafa am parenté
dako emprunté ba jotti aso ñak dako ñak dama ko mëna wax ci ñu ko wala dako ñak ba jotti ndax señ ci di motar mi fu mujj ndax borom do wa cheikh ci di motar mi fu mujj xamna lu bari seen digg xamna lu bari mom mi seen digg ma wax na fukk yu ma sa jot man na fukk ma sa jot mu joge ci mom juroom ñetté ma ko juroom ñetté mom ko nan na lu ci xam fekkon na ak mom ta fekkon na ko ak mom lu jitu lool lu jitu lool fekkon na ak señ muntaha fekkon na ko señ muntaha lu jitu lool lu jitu lool ta wax na ko waxati ko nit ñi dem ñi dekk yalla ko yalla amin amin yalla amin yalla may yalla def li magam yeek bayam yi neena ne magam yeek bayam yi yeenu nepp yalla ko def ba def yeesu bop ba def yeesu amin te yalla man nako amin ndax bi nga xamene mi ngi joxe xaaliss ci kamu ne bi nga xamene mi ngi joxe xaaliss ci kamu ba ma wo ba ma ñew ba ko way ba ma ñew munima gamu gi gat muniko gamu gi gat ku da xam nangam ku da xam nangam nang ko jox ñaaram nang ko jox ñaaram dama bëgg wé liggéeyu cheikh sidi ndax dama bëgg wé liggéeyu cheikh sidi moutar ngir sama digënté ak mom ngir sama digënté waye may dama bëgg liggéey waye may dama bëgg liggéey ku da nam ben ku da nam ben nam ñaar nam ñaar ñaar liggéey yépp lay wé ñaar liggéey yépp lay wé loolu nak yéene mu ko def loolu yéene mu ko def and ak nit yéene ko lepp yéene ko lepp bam tudd ci armal bam tudd ci armal nga wotu ko nga wotu ko yéene ko lepp lan ko yéene yéene ko lepp lan ko yéene yéene ko lu toll li nga yéene yéene ko lu toll li nga yéene so kon ñun kon ñun mënu ko fay mënu ñu fay ci mu taxa ma sha Allah.